attention ci yenn yi Maïmouna Dièye léegi dafa rappeler parce que ñun dafa am lu ñu woote woon ak fi ñu bëgg a jëm mu am ay dog-dog yu ci am ci diggante bi ñun waruñu taxaw ci dog-dog yooyu nit yàgg naa jóg décider xeex ngir réewam lu ne dal ko ci waaye warul doon benn fixation boo xam dañ ciy taxaw parce que nag bu ñu fàtte lan moo taxoon ñu jóg ne dañuy xeex lan moo taxoon ñu jóg ne dañuy xeex lan moo taxoon ñu sanc projet Pastef bi et est-ce que ñi ngi ci loolu parce que am na noo xam ne bu ñu ko doxalee buñ fi wax ay 50 ans de boo moytul benn mandat bi sax duñ ko wees nañu delloo ci xel yi patriotisme dafa am lu mu signifié liñ fi wax yépp dégg naa ko mais bu ñu fàtte lan moo taxoon ñu jóg situation yi nag dafa am ñu ci dugg di ci profito teel naa leen wax ni Pastef mooy adversaire u Pastef rek moo mën a doon adversaire u Pastef ba tax bu ngeen seetee am na ñoo xam ne newuñu sax ci biti nee nañu suñu biir la ñu nekk am na ñoo xam ne newuñu sax ci biti nee nañ suñu biir la ñu nekk mais dañuy essayer instrumentaliser yenn situation yi bu amee parce que seen objectif mooy changer narratif bi dem naa ba dégg ci ñoo xam ne sax seen théorie léegi mooy xale yi génnuñu woon xeex ngir projet bi waaye Ousmane Sonko lañ doon xeexal loolu mooy naka la ñuy changer narratif bi ba déconnecté xeex bi nga xam ne moom lañ doon xeex ngir réew mi ak yeneen projet politique yoo xam ne mi ngi judd ci suuf am na ñoo xam ne ñu ngi woote allié fu ñu génn leen li ne nous réclamons justice xam ngeen seen calcul lan la ñoom jàpp nañ ni li xew ci réew mi Ousmane Sonko am na ci responsabilité bu ñu yëkkati woon justice amaana moom ak ñi fi newoon ñu boole leen ñoom ñëpp comme ça ñoom ñu am boulevard bu ñu jàll. léeg-léeg dafa am ñoo xam dañuy instrumentaliser vos frustrations et vos combats di ñëw di organiser sax di essayer dajale nit ñi loolu bokkul ak ñu taxoon a jóg et nous devons être très vigilants. ba tax ci li nga xam ne dañ koy utiliser ci ay argumentaire mooy di détecter fu frustration am rek ba li xew barki démb ci université yi parce que man damay dégg léegi Sénégal ku am benn problème bu ndaw li ngay njëkk a wax mooy ñun ñoo leen faloon eh bien kontaanatuma et cetera mais fal ni taxul nga war a jàpp ni da nga am droit absolu ba lu dul yoon ñu bàyyil la ko. man ragaluma ku ma mere ragaluma ku ma dëddu mais nañuy teg mbir yi ci dëgg parce que fu dëgg amul rek dara mënu faa dox mais problème bu am parce que chantage moral boobu la ñu yàgg a def les hommes politiques te hommes politiques yi ragal chantage moral boobu moo tax dañ daan nekk ci démagogie lan moo ñu andil problème université wax naa ko barki dem étudiants yi ndax samay doom lañu te li ci ëpp nag ci ñun la ñu bokk ci Pastef mais régime yi fi daan toog bëgg am jàmm ak ragal étudiants yi yëngatu saa yu étudiants yi ne lii ñoom xam nañ ni ça c'est pas soutenable mais dañuy gaaw nangu pour am jàmm dañuy dem ba egg benn point boo xam ne ils sont obligés de s'endetter pour pouvoir faire face à ces responsabilités là ñun bokkuñu ci ñuy gouverner noonu. loolu du gouvernance parce que bu ñu ko continuer réew mi xëy rek imploser mooy li ñu gis nii la dette cachée parce que da ngay obligé bëgg lu neex nit ñi ba def lu ëpp mais da nga koy nëbb parce que boo ko wonee njaaxum am nañu dellu si aux fondamentaux tabax réew du caaxaan ñun mënoon nañu def li ñëpp doon def mënoon nañu bañ a wax li ñu fekk fii ci réew mi bu boobaa tey dañ naan 74% de taux d'endettement la ñoom. ku ñu tàllal loxo mu lebal ñu dañuy xëy rek ñu ne réew mi am na 200% ou 300% de taux d'endettement cessation de paiement le pays est en défaut ces enjeux structurels là il faut que ñu comprendre ko dans 3 ans élection dina am
ku jàpp ni dëgg bi ñu teg ci réew mi woote effort national parce que dañu woote effort national ban réew moo tabaxu sans effort man gisaguma ko kenn ku nekk ci yéen guddi balaa muy tëdd na dugg YouTube mu xool révolution chinoise mu xool exemple Corée mu xool exemple Japon mu xool feneen ak feneen di nga xam ni ñii tey ñu naan ñu leen di jox exemple nan développé nañu ba ci ki waa ji li mu tudd léegi révolution française bu ñu la waxee fi ñu jaar ils ont sué le sang a coulé ils ont souffert des millions de morts famine am na fa parce que il fallait mu am une génération et rappelez-vous ce que je vous disais quand on était dans l'opposition il faut une masse critique de Sénégalais conscients ñu xam ni dañu war a ñefe pour que dans 10 ans ñu commencé gis dans 5 ans 10 ans ñu commencé gis les fruits de ces efforts-là mais que surtout nos enfants et nos petits-enfants trouvent notre Sénégal et pour cela il faut que ñun ñëpp ñu échapper à la tyrannie de l'argent du matériel et du joni-joni il faut que ñu échapper à ça ba suñu biir l'un des principaux problèmes bi ñu am ba suñu biir ba ñi nga xam ne ñoo am des responsabilités bu ñu moytul dina am yu commencé feeñ parce que kenn ku nekk jàpp na ni pour des calculs politiques il faut ma waajal sam bopp te pour ma waajal sam bopp il faut ma am xaalis Pastef musul dajale ay milliards di ko jox sénégalais pour ñu woteel ko sénégalais li ñuy xaar ci ñun du loolu te ku ko def it fi nga koy jëlee xam nañ ko ci ay marché nga koy jëlee ci ay corruption nga koy jëlee ci ay dessous de table nga koy jëlee mais amoo ko sa salaire mayu la ko te donnoo ko il faut désintéressement am suñu bëggee tabax réew mi kenn ku ne li la yàlla wërsëgal nga xam ni lii la te continuer góorgóorlu nag pour am plus te ñu xam ni milliardaire poste responsabilité mënul def nit millionnaire waxuma laa milliardaire ndax lañ lay fay boo ci jëlee li ngay lekk ak li ngay sol jàppale ci say waajur boo dencee 200 000 ci banque bi bëri na nañu moytu tombe ci piège yu ni ñu fi jëlee moo tax les débats sur le matériel sur l'argent nañ ko def avec beaucoup de pudeur conviction dafa am solo la nga doon wax démb ak barki démb nga egsi nga continuer ci lii xew nag am na yoo xam ne fii du waxam tey Pastef fera face à tous les défis li ñu xam bëri na dañu ne woon tekk rek mais lu waay lal ak lu waay préparé xam nañ ko il faut ñu dindalaat ñu reprendre parce que ñaari piège wa ñett yi nee naa ni y a le piège des calculs politiques quand on est arrivé au pouvoir te jaru ko woon ndax calcul bu bëri andiwuñu fii y a le piège des postes et des décrets ku nekk naan maa ngi xaar sama décret nommé guñ ma lañ ca bëggoon yépp amuñu ko naam mais des efforts ont été faits te ba ñuy nekk opposition ñëpp dañ ne woon man xeexuma ngir luñ may jox ak lu may am dama xeex parce que dama gëm réew mi et y a le troisième piège mooy li ma wax léegi nañ ko doxalee avec tact te xam ne nous serons à côté de vous nous serons avec vous comme vous avez toujours été avec nous parti bi nag dina relancer beaucoup d'activités wax naa ni mois d'avril la ñu jëm ci congrès bi incha allah très bientôt dinañu démarrer waat le placement des cartes de membres et les renouvellements dinañu jublu it naa reprendre aussi les tournées nationales département bu ne loolu nag waa département yi ñoo koy organiser barki démb l'honorable député Ismaïla Diallo nee na Koungheul pare na wala
Guinguinéo donc xam naa ni fa la ñuy démarrer département bu ne dinaa ñëw ànd ak yéen ñaari fan wala ñetti fan su mu nee nekk ñu suyene département bi nemmeeku waxtaan gën a defaraat taxawaay bi jublu ci li ñu war a jublu. ma insiste tamit mu am lu ma ñaan rek waa Pastef parce que Pastef dafa am loo xam ne daf ñoo dab waaye du loolu mooy Pastef de dafa am loo xam ne junj naa ko keroog ci meeting bi waaye jotuma koo développé Pastef parti xam-xam la parti gis-gis la parti xalaat ak bind ak sotti la parti proposition la bi ñu créé parti bi 2014 ba keroog bi ñuy andil problème 2021 ci téere yi ñu bind ci suñu taxawaay assemblée ci conférence yi ñu def ci émission yi ñu def Pastef moo fi imposer le débat problématique sur les ressources naturelles sur la fiscalité sur les finances publiques sur les politiques publiques agriculture santé etc. keroog bi ñu taxawee assemblée nationale ak bi ñu démarré politique le débat yi commencé nekk des débats boo xam ne chauffeur taxi bi dina ko xam di ci wax mareyeur bi dina ko wax étudiant bi dina ko wax kenn c'est ça Pastef il faut jamais oublier ça ñii ñu fi jëlee nag ils veulent nous tirer vers le bas te loolu nag justice bu doon def liggéeyam ni mu ko war a defee du waa Pastef ñoo war a tontu ci saaga yi ci xaste yi ci attaque contre les institutions c'est à la justice de le faire mais duñ ko def pour les raisons que vous savez Pastef loolu mooy cosaanam dañu ñëw 2001 ñu imposer ñu beneen terrain muy terrain jàmmarloo waaye loolu weesu nañ ko gis nga réew bu guerre amee dañuy mobiliser ñëpp professeur d'université bi médecin bi avocat bi ñëpp dañu leen di mobiliser ñu dem au front mais bu mbir mi jeexee avocat bi day dellu baro médecin bi dellu faji ji bu dee yàlla may na ko mu mucc professeur d'université dem jàngale ji jeune bi suspendre étude am dem étudier ji il faut ñu xam ni la parenthèse 2022 2021 2024 xam ngeen lu ci des mooy réparation yeeg justice beeg ñoom seen mais su loolu weesoo c'est une parenthèse bu ñu war a teg fële or certains d'entre nous sont encore figés dans cette parenthèse là 2050 moo war a doon léegi suñu vision suñu objectif ñu jublu ci loolu ba tax dama bëgg waa Pastef ñun ñëpp ñu dellu ci loolu bañ a topp ñi nga xam ne seen gémmiñ nàcc na ba pare ñoom dañoo jàkkaarloog ñoom xeex bi métti woon lool yàlla may ñu yëkkati leen ba ci kaw ne leen rëpp ci suuf fañe ne ci suuf nag ne faw rek ñu jàpp ci suñu ngemb wala ñoom Ousmane Seck nga xam dañuy takk gàllaaj yu bari jàpp ci gàllaaj bi xëcc ko mu daanu bu ñu leen topp ci loolu nañu am plus de hauteur te loolu parti bi am na ci responsabilité ci formation bi ñu war a def ak yeneen am na lu parti bi di togg lu bokkul ak li ñu wax ci état am na lu ma dénkoon Ayib Daffé daanaka pare na ñu ngi ciy liggéey waaye nañu gën a fonk suñu bopp gën a fonk parti bi parce que parti bi mooy lépp te yenn impair yi ñu am yépp li koy andi mooy même état bi ñuy gérer ëtt bi nga xam ne ci la ñu war a toggee lépp bu ñu delloo nag ba dellu ci état bi la république c'est la république le président c'est le président le premier ministre c'est le premier ministre waaye li ñu war a togg daan ko def niñ bi ñuy nekk opposition tey bi ñu nekkee ci nguur président de la république premier ministre député ci parti bi la ñu war a daje étudiant beeg jeune beeg keneen li ñu bëgg a def ci Sénégal ak ban gis-gis ak naka lañ ko war a doxee foofu la ñu war a di waxtaanee bu ko defee kenn ku ne ci yéen tu seras le porteur du message du gouvernement du message du président de la république de la vision fenn foo toog mun nga koo jaay ba mu mat sëkk liggéey boobu moom dinañ ci démarrer à partir de maintenant. waxu candidature nag léeg-léeg ñu wax ci mbokk yi jàpp leen ni keroog bu ñu génnee 2024
incha allah li ñu dese ci dund fii ci Sénégal gisuma élection bu fi mën a amati gisuma élection bu fi mun a amati muy élection locale législative présidentielle su ma ci bokkul maa bëggut a bokk